على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين شفيع العصاة والمذنبين يوم الدين سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مباكي جولي دي تي أدن بيب ما هنجلين دي نيو جي جاغليل تي نيو بيتم مباكي طالب ييغا خامني نيغي اديو تي طريقة مولانا الشيخ أحمد التياني رضي الله عنه. من لسين بوك أبو بكر باء التياني كادو يما يكتي نك ما انكو جيمي تي لو اديو تي سونو سيرين دي سونو مام مولانا الشيخ الحاج عبد الله نياس الكولخي دي ويجرو شيخ الإسلام مولانا الحاج إبراهيم نياس دي ويجرو الخليفة الحاج محمد نياس دي ويجرو إمام الحاج بابكر نياس دي ويجرو العلامة الشيخ الحاج محمد زينبو دي ويجري العلامة الشيخ عمر نياس دي ويجرو العلامة الشيخ سيرين باي نياس الشيخ محمود اك اي ولي يالا يو بري بري يو خامني كين كو نيك تي نيوم فيس nga aduna مام الحاج عبد الله نيس رضي الله عنه موم دافا ام لومو بوغا واخ تي موم تي جونجو ريك غير واختاني كو لو ياتو لا واي لي نك اي ليرال لا ريك يو خامني دانا ديمبالي كو خاموت دانا فاتالي تام كو خام موم موغي دون دوندو تي جامونو 1800 بوبو نك لي گنا سيو موغي ген موغي جودو 1845 ci atum gaday gi ci ati tubab 1845 budé nak ci ati hijriya la muy ati julit ngi gané aduna atum junni ak ñaari témèr ak juroom benn fukk ak ñent at momu nga xamne ci la sayyiduna baddi ibnu sidina mi khalifa cheikhna ahmad at-tijani ci muritani ndax mo don khalifa cheikh mohammed al-hafiz al-alawi mi nga xamne mo ndeuk tassare tariqa bi fi ci sunu gox bi baddi momu at mi mu genne aduna at momu mo tombe gane aduna مولانا شيخ الحاج عبد الله نياس وآم 64 سنة مات محمد ذو الطباع الحسنة لولو موي اب جودوم موغا جودو تي ريو موني واخ
جلوف دك بني وخ بيلي بيلي غوغو موغا تشا بوري لينغير ديغانتي دارا جروف اك لينغير تا ديغانتي بوبا لا دك با نيك بيلي نك تورو بل مودي اي ديك اي نانو كاي ندوخ ام ني نان بيلي ام ني نان بويلي مي نيار ييب بن معنا بي لاي جاب بوني بيلي مو نيك اي ديك بوني بويلي مو نيك اي تين لول ييب ات مي مو جودو تكتالينا ngir genn aduna khutb zaman bobu di sayidina baddi ibn sayidina beurep ba mu juddo tektalena ndax tektalena ballukayu ndokh mu ñuy naan lol yeb di tektalena jaamu yalla bi nga xamne feñ na ci jamono dara nek sew ndey xam xam sew ndey leer sew ndey secret yo xamne jaamu yalla yi dana ci jeriñ تكتلنا يدني باتو ديمنا واي باتو كوستنا مام الحاج عبد الله مومنك او اسكنم بون كو توبي موغي دانو جيتي الرضا محمد الرضا ميغا خامني موغي بايكو تي دك مو نخ بيضا تي ريوي ليبيا رضا مومو دي ستوب سيدنا عقبة ابن نافع الفهري ميغا خامني مو سانتي دك بو ني وخ قيروان تي تونسي با نوبي مو اوبي افريك ييب دوغال في دين الاسلام ميديك واخ عقبة المستجاب عقبة مومو او اسكنم موغي بوكو تي denga عقبة ابن نافع ابن عبد القيس موغي جوفي تي كيغا خامني مودي فهر ابن مالك غا خامني فهر ابن مالك مومو مامو يونت يالا محمد لا صلى الله عليه وسلم كوكو مودي سيدنا عقبة ميغا خامني موي مامي مام الحاج عبد الله رضي الله عنه ناخ بو فكيه دا ngay lim mami yonent yalla محمد صلى الله عليه وسلم عقبة مومو مودون فكيل با ولا فكيل باك بن بوني محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مره ابن كعب ابن لوي ابن غالب ابن فهر فهر مومو موي مامي عقبه ابن نافع عقبه ابن نافع مومو اتم موي مامي مام الحاج عبد الله نياس رضي الله عنه باجماع كون مام الحاج عبد الله موغي بوكو سي اسكنو قريش مام قريشي ولا لغي نا يايم بايام موي تفسير محمد نياس يايام موي سيده خديجه تام تام xamnañu ne way juram tafsir demba tabara cham boko topé lim aw askanam du sori dara nga daanu ji ci allamatu senegal bi nga xamné digënté fouta ak walo ak jolof banjambour ni fi ñëk samp ay daara
ci rew mi yeb mom mo len jangal muy tafsir Massamba Thiam ci lo xamne tarihi senegal yeb deppone ci koku moy mamam ci walu yayam soxna khadijatu cham radiyallahu anha bu ko defé nak mam alhaj abdullah yes bayam tafsir muhammad yes momu moko jangal alquran ngir ne bayam borom xam xam la won hafizul quran la won jangal nako alquran bamu jeexal khaju suuf bi ta mom mam alhaj abdullah mustagis kamil mustagisam fu bayam te kamil bayam daf koy bindal rek ci li mokal ci alwam bu ko ko bindale bu tare ba jeexal bayam bindalat ko bu koy bindal du xol ci tere bim amé juroom ñetti at lako bayam duggal ci daara ji bim amé fukki at ak juroom ci le boole lepp lu aju ci xam xami qur'anul karim dal di koy gorel bi nga xamantene ni itam lolu amna bayam moko kumasel ñu tuddi al muqaddimat muy téré yi nga xamné mom lañuy jëkkona jang ci daara yi mu daldi ko koy dalal ci nonu la mam alhaji abdullah nekké bi nga xamanténi ni nak al mami tafsir ma bajakhuba di borom xam xam bu mag di waliyu yalla di kangam ci yoonu tidiane nekkon na di jihad fi sabilillah jihadu haqq ci bir rewi salum ak liko wër daara yépp ak serigne daara yi lekkelo ak mom ci jamono bobu nak la mam alhaji abdullah djok djoge jolof mom ci jëmmi bopam dal di dem salum ci tafsir maba bam fay dem boba ndaw la ndax bobu xamna ñaar fukki atam dal la ca tege du beuri wa ala kulli halin mom mo dem ba ci tafsir maba waxtan ak mom won ko tollu wayam ak tolli way way juram wu goor ta bobu ceddo yi dañuy bayyi ba guddi rek ñu fekk daara yu serigne ci ne ñu daldi lak daara jare serigne daara ba ñak sécurité bobu nak taxone mu ñew waxtan ak almami won ko ne dañu bëgg ñew def imdimam ci jihad ji waye ñew itam dekkale ak mom gaday gaday jollof ñew salum ngir am amnu ak istiqrar yalla dogal tafsir maba nangul ko lolu ci la mam alhaji abdullah delu jollof andak bayam ak yayam ak seen jobot andak itam nijaayam bi nga xamne modi cheikh ibrahim cham killel dañu gën ko xamé ci serigne killel cham momu nga xamné mo sañ ci dëkk bobu ñu wax chamen walo ci boori mbitté yeen ci boori tayba ñaseen encore lool yépp di ay dëkk yu jégué ñoro mam alhaji abdullah radiyallahu anhu nak ci bobu la gaddaaye ñew salum mu ñewé nak ñu daldi bokk ci ansari ansaru jihad ji nijaayam bayam waye mom ci bopam amna riwaya yi waxne bokul won ci jihati mabaji mom deug deug mu ngi feñ deug deug ci jamono Seyr Mati te lolu amnañ luko tektal ci mbindi cheikh al islam maulana al haj ibrahim radiyallahu anhu
فمي وخين عن شيخ الجماعة بحضرة سعيد وكل من أبصره فهو سعيد في جمانوي سعيد متبه دي تاوي تفسير مبا رضي الله عنهما موم مام الحاج عبد الله موم لا جيفون شيخ الجماعه مودون سيرين مبولم جولين ني مودون قاضي بي مودون مفتي بي مودون جانغالي كات بو ماك بيغا خامني مبولو موما دال سي موم لا دون ديلو ت مبولو مو ري لا وون مو فور لا وون داخ درابو لا بو خامني لا سي la nekkoon ci ronam ci ay kàngam néew na tey ku ñuy tudd ci Sénégal te sa maam bokkul woon ca raaya jooja. Bam ñëwee nag am na ñaari boromi xam-xam yu mag yoo xam ne xamante na ak ñoom muy jàng ci ñoom waaye papaam mosta nangu mu daal di génn këram dafa bëggoo rek mu yem ci moom mu di ko jàngal waaye léeg-léeg mu bàyyi ko ak nijaayam Serigne Ibrahima Kelleel Thiam jànge na ci moom niki noonu Serigne Makhtar Fat Ndiaye Niane mi nga xam ne ay njobootam ñu ngi leen di xam ci siñi ci biir Medina Baye tey ak biir Saloum mooy way juru may naan naxwu Sëriñ Makhtar Far Ndiaye Ñaan moomu alhamdulillahi mu ngi dëkk nekkoon dëkku ñox Mbambu foofa maam alxaaji doon na fa jàng foofa itam ca la xamanteeg wëlëreem wu mag wa di soppem ba ki nga xam ne sax wax na ne ni mu mel ci moom mooy ni Seydina Aboubacar mel ci yonentu bi muy maam Ahmadou Boucar Niang ca Taïba Niangeen fa lañ xamantee ca daara Sëñ Makhtar Fat Ndiaye Niane joojee. Bu ko defee nag am na sax ñu wax ne ba muy jàng maqamatul xariir yi fekk na maam Ahmadou Boucar jàngoon na ko ba noppi maam Ahmadou Boucar daana ko toppal téere boobu ca daaray Bambou ja fekk ñoo bokk ca sëriñ ba Sëñ Makhtar Fat Ndiaye Niane muy tegtale ne seen kóllare yàgg na lool waaye maam Alhaji Abdoulaye teel naa ràññiku ci ak dégg teel naa ràññiku itam ci ak xam ba nga xam ne daal sëriñam boobu sax daana gag mu gagganti ko ci yar ak teggin naan ko dama yaakaar ne daal baat bi mosoon ngaa wax fii mosoon naa dégg nga fireekoon nii ngir jox ko teggin wala baat bi de yaakaaroon naa ne buñ ko firee nii dana jub bu boobaa prix ma daal di dikk. Bu ko defee mu ne ko doom yow kay mosuma ko waxee noonu yow kay yaa ma ko jàngal rek tey kay yaa ma ko jàngal ak yu demee noonu wa ala kullin maam Alhaji Abdoulaye yàlla mayoon na ko xel mu neex yàlla mayoon na ko du fàtte ba saay su déggee dara benn yoon jàpp na ko moo tax am na ñuy wax kiisu ñeseen dañu am kiis waaw dëgg la waaye seen kiis gi dëgg-dëgg mooy rek yàlla moo leen may ay xel yu ñaw xel yu neex ba tax na képp ku bokk ci moom boo góorgóorloo tuuti rek xam-xam ak mokkal daf lay yomb ak jàpp te bañ a fàtte muy may goo xam ne yàlla daf ko ko may mu topp itam ay doomam topp na sax ay sëtam. Maam Alhaji Abdoulaye Niass رضي الله عنه لولو موي لي اديو تي او نجانغام لغي نك بيغا خامتيني ني مام الحاج عبد الله نياس جوغنا بور
صوبو تي يونو يالا مونغي تان الطريقه التجانيه طريقه تجان موم لا تان موي طريقام طريقه تجان نك مام علاج عبد الله امنا سي تير يو خامني اي جاغليم لا موم ريك موكو ام ci bir rewum senegal ak liko wour yep sax ndax mam alhaji abdullah bi muy gané aduna waxna la né moy at mi beddi ibnu sidina génné aduna radiyallahu anhu ki talif tahniat rabi'i waye bi muy gané aduna mu ngi fekk cheikh umar alfuti radiyallahu ta'ala anhu ki tassare tariqa bi fi ci rewmi ak liko wër mu ngi déssé fukki at ak juroom ñett ci ko suuf bi maana mam alhaji abdullah dunduna ak maulana cheikh umar alfuti fukki at ak juroom ñett comme ni nga xamné maulana cheikh umar ci bopam dunduna ak cheikhna ahmed tijani radiyallahu anhu fukki at ak juroom ñet ci kaw suuf cheikh omar nak gisewul ak cheikh na ahmed tidiane ci jëm ak jëm ci zahir ni ki mam alhaji abdullah gisewul jëm ak maulana cheikh omar alfuti ci zahir waye ci batin nak lolu mom kenn amul sik ne dajé nañ ma alhaji abdullah radiyallahu ta'ala anhu bi nga xamanteni ni bëgg naa jël tariqa tijaan mu ngi ko jële ci nijaayam jooju ñuy wax Serigne Ibrahima Kellel Thiam lii may wax nag mooy sanadu al wird waxaguma ijaaza ñu bëri nag dañuy jaawale ki la njëkk a jox lijaaza ak ki la may wirdu maam alaaji abdullahi radiallahu taala anhu mu ngi jële tariqa tijaan ki nijaayam cheikh ibrahima kellel thiam te serigne ibrahima kellel thiam mi nañu xamne kangam gu mag la mok yaaye mam alhaji ñoo bokk nday ak bay amna ben gestu kat bu doon bind ci tarikhu ñangen ñukoy wax oustaz mbay ñang won na ma ben terem ci bir gestu yi wax na ci ne mam serigne kellel thiam moo doon jàngal Serigne Mohamed Fall bu Njare Waqi ak ñeneen Serigne Mohamed Fall bu Njare Waqi nag mu ne moo jur maam Cheikh Ibra Fall bu Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhum jamian mu ne maam Cheikh Ibra moomu ñu ngi ko tuddee maam Serigne Kellel Thiam mii Serigne Mohamedou Fall mu ngi ko tuddee serignam mam serigne kellel thiam ko lol tektale na ne mam serigne kellel kangam gu magla mam serigne kellel momu nak mom mo may wirdu jarbatam mam alhaji abdullah moko may wirdu tijani mam serigne kellel jele ko ci kuñu wax cherno aliou thiam momu mu nga dekk ci halwar ci fouta mbokum cheikh omar la niki mam serigne kellel mi di nijaay mam alhaji abdullah ñom ñoo cheikh omar ñoo bokku ci li ñuy wax thiam be halwar thiamene halwar nak cheikh omar yaay yaayam thiam la sant muy adama aisha thiam adama mom tal la sant cheikh omar yaayam ak papam yeb tal lañ sant waye nak yaay yaayam muy aisha thiam mom thiam la sant chamen gogu nak cheikh omar radiyallahu anhu mok mam alhaji abdullah danañu fa dajé ño bokku askan dañuy bokku dem ba daru ji seti cierno denga tafsir masamba cham radiyallahu anhu bu ko defé nak mam masamba imam cierno kellel jele ci cherno aliou thiam cherno aliou jele ci maulana cheikh omar alfuti mu jele ci
سيدي محمد الغالي رضي الله عنه مجلتي مولانا الشيخ سيدي أحمد التجاني رضي الله عنه مجلتي سيدي الوجود مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم لولو موي سلسلام في طريقة تجان معنا نجايم موكو مي بردو نجايم جلتي كيرنو عليو مجلتي الشيخ عمر مجلتي سيدي محمد الغالي مجلتي الشيخ أحمد التجان مجلتي النبي صلى الله عليه وسلم بيغا خامتاني نك يالا دوغالنا مام الحاج عبد الله نك في طريقه تيجان بي بوغ سي جير جيرين جانغ تيري يي بوغ سي يوكوتي مباي نك سي سابيهو تانك بوبو سالوم امنا سيرين بو ماك بو في نك سي يونو تيجان كليفه يي ماك يي سي ريومي ييب ñu jokk won ci mom koku silsila bu wër la am ñukoy wax cheikh mohammed ibnu ibrahim al futajali non lañ koy bind ci tire arabiy waye nak amna ñetti tour yuñ koy oyé dinañ koy oyé cierno mohammedu diallo dinañ koy oyé cierno modi diallo lolu mbokki pulu futami ñokoy oyé ndax mom pulu futala dinañ koy woy cierno diallo ñetti tour yi yeb touram la mu ngi teud dekk buñ wax sobul de ci fuladu casamance waye nak ak njobotam ñu ngi dekk buñ wax sare cierno ci bir gambi ci ñoomi boori ndungu kebbe ak medina serigne mass ak keur samba kala ci digal dig digal bobu ak fas tiaxu fofala keur cierno nek domam cierno omar mo san ci keur cierno cierno omar momu mo jur cierno alhaji baba diallo musiw mi nga xamne duduna temeri at ak juroom man gis nako xamna ko bu bax ak sen jobot ñu ngi dundu fofu mana li gor gogu nak di cierno mohammedou diallo mom digantem ak cheikh omar lu yeme la ndax dafa gis leruk cheikh omar gi mu jog diko outi xaar ko lu yag ndar ba fukki at ak ñaar ba cheikh omar ñewé hayr law la yonne ci mom ku koy jox lijaza ak tere rimah ak kanashi tariqa bi ak mbot yu bere bere dal kon cierno mohammedou diallo momu du kuñuy lam lamé ndax senet des koy wiral bu bax serigne kellel mamalaaji jokkom ci tariqa tidiane leer na ngir ne nijaayam serigne kellel moko jox koku cierno aliou tiam cierno aliou foute yeb xam nañu ko ndax mom mo woy tariqi cheikh omar ci poular batay qasida mi mu ngi fi xam nañu ko duñ laccé moy kan kon ñaar ñoñu ño dox digam ak cheikh omar ken du ko laccé kon silsilam ci jël wirdu wirna peng mu dess ki nga xamne moy lijazam bu ñeek fim ko wara jëlé muy cierno mohammedou diallo sobul de pour ñu wax ne cierno mohammedou diallo moy kan danañ ko juñju mam maska bu medina serigne mass cierno mohammedou diallo moy serignam cierno mohammed ñebbe kan mo jur yaayu cierno ahmed dem bu sokone mam cierno mohammedou diallo moy serignam ki nga xamne moy cierno alpha saidou dem kohel ca bori poste keur ayib cierno mohammedou diallo moy serignam waye cierno aliou dem bu njay kunda gi nga xamne mu ngi ci ganna waku nguno ci yoonu ndarame wi mam ali dem momu nga xamne ñepp xam nañ ko ci wilaya mak ki manam cierno mohammedou diallo moy serignam waye bo deme ca bir salu mam serign por darame mi nga xamne moy wayjuru alhaji omar darame bu arafa mam serign por momu de nga cierno mohammedou diallo modi serignam tamam serigne por momu
mo ñëk jox yurdu tidiane mam serigne ibrahima diaw sall mi nga xamne moy wayjuru alhaji habibu sall bu dimashqa radiyallahu anhum jami'an niki nonu mo jox sayer matiba tawi maba de nga cheru mahamudu diallo moy serignam alhaji sader tafsir alhaji sader ni jappé ci cierno mohamedou diallo dal deug deug bari nañ bari way bo xamné tektalé na né mom kangam gu magla ci yoonu tidiane ci jamono légui nak mam alhaji abdullah bam amé wirdu wi tok lu yag nit ñi diko ñaan tariqa tidiane ta amul ndigal ci joxe ko ci la jog nak dem ci cierno ali dem njay kunda mi ko gëna jégué bam démé ci mom mam aliou dalal ko won ko né lijaza man amna ndigal ci joxe ko waye nak bala mako jox kenn dana disok sama serigne dama disok sama serigne bu ko défé nak bam ko waxé lolu mu joge fa di dem la dajé mam serigne maska borom medina serigne mas bam dajé ak mom comme minanté won nañu ci daara yi ak ci ko leurende ci yalla mam serigne mas nako fo joge won tafsir abdou niass bobu ken duko woy alhaji abdullah mais ñu koy woy tafsir abdou niass mu ne ko man de dama demone ci cierno ali dem ndax nit ñi dañ may laaj tariqa bi lol ta amaguma ci ndigal waye li lama tont mam serigne maska ne ko cierno ali yu dem mak mom ñoo bokku serigne te serigne ba nga keur moma neene muy cierno mohamedou diallo mi ñewal ñu and yow ken gënu la hay ci lijaza ci rew mi ndax fi ken raw la fi ya fi sut allo te itam ya fi gëna jup ya fi gëna mandu naka la ko wax lolou yalla dogal ñu daldi and bañ démé ci cheikh mohamedou diallo mu présenter ko ko cheikh mohamedou diallo daldi koy dalal won ko ne ko yalla won nako mbiram sax lu jëk muy ñew mo daldi koy lijazal ci tariqati jan bobu nak mbir mi yombut lijaza ba daf ko bindal rek ne ko bo démé mayna la nga jox werd juroom fukki nit bu jeexé nga taxaw bobu mu ngi nattu ak deggom ci yalla mam alhaji dal di ñibisi ñaseen walo bam ñibisé rek fekk nit ña yakamti won nañu jël werd wi ci mom ndax mbax gi ne ci mom leer gi ne ci mom jup gi ne ci mom lum nekk rek nit ñi bëgg nañ ca nekk bobu nak té lañu jup dal di ñew babiku laaj ko tariqa bi mu may ñeen fukki nit ak juroom ñent werd dal di desal kenn mu daldi jël nak mbolo moma dajale hadiya ju bari and ak ñom dem keur muhammad neene fekk fa cierno mohamedou diallo radiyallahu anhu nako la ko fa fekk nak ne ko ñi di dañ doon bëgg tariqa bi mu ne ko ah xana ndigal lima la jox dafa la doyut mu ne ko ah kay naka la egg rek lañu daan ci sama ko mayna ñeen fukk ak juroom ñent dessal kenn ndax bugguma li ma jox jeex legi nak ñi dess ngi ni bobu nak la cheikh mohamedou diallo radiyallahu anhu dal di jël lijaza bo xamne mutlaqun fi at-talqin wa muqayyadun fi at-taqdim lolu amna ci xéeti lijaza yi lijaza bo xamne litlaqal nañu ko ci maye wirdu ñu tanku ko nak ci maye muqaddam mo daldi koy bindal lijaza ne ko mayna la ndigal aduna bi yeb buñ la ñaanon werd nga may len lolu am nga ci ndigal waye nak legi muqaddam ma ngi lay jox ndigal nga samp ñenti muqaddam bobu nak la mam alhaji abdullah bayiko fofu del ci wat nak bam del ci waté gis ne lim soxla deug deug ci tariqa bi amaguko ta comme li rek la meuna am ci serignam bi
kon dana jéggi boobu étape dem seeti beneen sëriñ. Ci la bindante nag ak sunu sang yi ci gànnaar muy Idaw Ali yi nga xam ne ñoom ay shérif lañ te ci ñoom la tariqa bi njëkk a feeñee muy waa kër Cheikh Mohamadul Hafaz radiallahu anhu jamian radiallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Mu jokkoo fa ak kàngam yi may bëgg a wax, ñeenti kàngam. Kenn ku nekk àdduna bi yépp xam na la ci xam-xam ak ci wilaya ak sa cër ci at tariqatu tijaniya. Ka ca njëkk moom moo di Seydi Mohamed Fall Boun Baba Al Alawi. Seydi Mohamed Fall Boun Baba Al Alawi moomu ku ràññeeku la ci biir réew yi Mauritanie, di ko wax ba moo jur Abdullah, moo jur Bah mii tey nekk ci nu baax yi nga xam ne bokk na ci ñi raw ci àdduna bi tey ci jamono bi ñuy wax, ñépp xam ko. Muy Cheikhu Mahdarati nu baax yi, kooku maami Bah mii di turandoom di Mohamed Fall mu mag ma, moo taalif nazmu suluk bi ñuy wax i'lam bi anna zikra hadha alwirdi nahjun ila alwusul aynan yahdi, fa Cheikhno Hassan dem sharaha ko. Niki noonu Cheikhno Alhaj Mohamed Saïda bu Madina Gounas sharana ko. Seydi Mohamed Fall Boun Baba moomu li jaazaal Mam Alhaj Abdullah. Niki noonu itam ku ñuy wax dégg nga Seydi Abdullah Waladul Haj Al Alawi, kooku itam li jaazaal na ko moom Mam Alhaj Abdullah radiallahu taala anhu. Mohamed Fall Boun Baba mi ma njëkk a wax mu ngi jële ci Seydi Ahmad Ibn Baddi, mu jële ci Bayam Baddi, mu jële ci Cheikh Mohamadul Hafaz, mu jële ci Cheikh na Ahmad Tidiane. Xam nga ne silsila boobu defe naa ne kenn du ci laamlaamee dara ku xam tariqa Tidiane. Mohamed Fall moog Tidiane Ibn Baba mi taalif Munyatul Murid te Sidi Larbi Bounou Saheh Sharaku ci Buhaytul Mustafid ñoo bokk benn bàyyi. Seen bàyyi mooy Baba Ibn Baba Boul Ahmad Bayba. Seydi Mohamed Fall jële ci Ahmad Ibn Baddi. Ahmad Ibn Baddi àdduna yépp xam nañ ko ngir ne Seydi Alhaj Malik ci boppam, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Saadou Abiyi, ñoom ñett ñépp kenn ku ne jëflante nga ak Ahmad Ibn Baddi, jëflante nga ak moom ci lu leer ci taarix loo xam ne ñu ngi amee wasaiq yi. Ahmad Ibn Baddi moomu moo jox Mohamed Fall Boun Baba. Ahmad Ibn Baddi jële ci bàyyam Baddi Ibnu Sidina moo taalif taxani Aturabi di xalifa Cheikh Mohamadul Hafaz, ku kenn du ko laaj. Cheikh Mohamadul Hafaz kenn du ko laaj. Boobu silsila la la Maam Alhaji jële ci Mohamed Fall Boun Baba Al Alawi. Waaye Mohamed Fall ginnaaw bi mu jëlee nag amee silsila Hafiziya ba pare dafa jaaraatoon ci Seydil Arabi Bounou Saheh ci loxoom la tarbiya wa ba am fatxu. Te Seydil Arabi Bounou Saheh ci jamono mooy xutbu, ba tey ji moom lañ wax ne mooy buntu Cheikhou Tidiane. Kuy dem ziyaare ji Fass ci moom ngay jaare door a jàll. Seydi Mohamed Fall nag ma ne moom it jëlee na ci mooy moom jëlee na ci Seydi Al Arab Ibnu Saheh radiallahu anhu. Seydi Al Arab daal di jële ci ay sëriñam bëri nañ, jëlee na sax ci dégg nga Seydi silsila Tamasiniya, jële Cheikh Ahmad Tidiane, am na yeneen salaasil Mohamadul Hashim Sarghini, mu jële ci Sidi Mohamed Banani Misri radiallahu anhu, jële Cheikh Ahmad Tidiane. Ay itlaaqam daal bëri na. Wa ala kullin ma la yadda jëlee na itam li jaaza
ci ki nga xamne moy Abdullah walad al-Hajj al-Alawi ci gannar Abdullah walad al-Hajj momu joxnako ijaza ci tariqati jam Abdullah walad al-Hajj ñepp xam nañ ko mom lañ wax tayya bim deme maroc wa maroc ñu ko tuddi won al-faydu ngir lan xoot gumu xoot ci xam xamu maarifa ak haqiqa kenn ku nek xam nga ne abdullah walad al-hajj mo jur cheikh mohammed al-misri mi nga xamne mo jur hajj misri mi ñu xam tay di ci bir keur maulana cheikh al-islam te dekk bobu ñu wax ma'tamulana te mu di kangam gu ñepp xam ci wilaya mak maarifa mak salaham abdullah walad al-hajj momu mom mo jele ci ngi jele momit ci ahmad ibn baddi mu jele ci baddi mu jele ci cheikh mohammed al-hafiz waye encore jele na ci cheikh ahmad du domi cheikh mohammed al-hafiz mu jele ci baddi mu jele ci cheikh mohammed al-hafiz batay mam al-hajj abdullah radiyallahu anhu jele na itam ci cheikh mohammed sa'id cheikh mohammed sa'id momu موميت موي دومي شيخ احمد موي خليفه شيخ محمد الحافظ شيخ محمد سعيد مغي جيلي سي كان بايام شيخ احمد شيخ احمد جيلي سي نيايام بدي بدي جيلي سي مام موم شيخ احمد دي مامي محمد سعيد موي شيخ محمد الحافظ رضي الله عنه غيس نكون مام الحاج عبد الله رضي الله عنه جلنا تي محمد فال بن بابا العلوي جلنا تي سيدي عبد الله ولد الحاج جلنا تي محمد سعيد دنگا ابن الشيخ احمد ابن الشيخ محمد الحافظ الشيخ محمد سعيد مومو موك محمد طلبه ميغا خامني موجور شيخاني ньо بوك بن باي سين باي مو شيخ احمد دو شيخ احمد دو موم لا نيوخ من مومو موي دومي شيخ محمد الحافظ العلوي كون غيس nga ne سيدي ومولاي الحاج عبد الله نياس رضي الله عنه غيناو شر محمد جالو امنا نيتي لجازا يي مو جيلي تي ريوي موريتاني تي غانار واي فوفو نك باتي سلسله الحافظيه dañu lay teunk ci fukki muqaddam kep mam alhaji abdullah nak bobu la ne limu mar deug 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 ci tariqa bi dal pour mu am ko da fay dem rek ba ci borom tariqa bi famu dekkon yalla may ko mu dajje ak njobotam wala ay khulafaum ci la bayiko nak dekk buñ wax keur samba keur samba denga keur samba takko la dekk la tuddu ci bir rewi gambi ci bori kuntour denga ci wetu face anglais fofu nonu ak sham fofu la bayiko won fek na bam gadaye dem gadayam gu jek andak ser mati daldi dem gambi daldi fay joge dem aji makka del ci wat nijaayam genn aduna mo daldi dem jaare ji faf tok ba mbiram ubbeko nak ba yaatu lol mbiru politique dox digantem ak len ci sunu ay mbokk ci salum ngir ne mom amna and gi mu andon ak sayer mati dal xawna naqari yenen mbokk sayer mati yi te ñooñu bobu jaxaso nañu tubab bi lolou nekkat ay sabab ba dal tubab bi jaxase ko ak ñooñu xirtal ko ci ñooñu mu nara indi wat fitna ñu bëgg forcer ay domam pour ñu jang français mom mam khalifa ak mam alhaji babakar ci laal yoyu ci la gadaye wat dem gambi joge tayba ña seen bobu fekk sanc na tayba bam fa joge nak tok na gambi fukki at bam fa amé fukki at nak fa la joge daldi jëm face
waye ba muy dem fas mu ngi and ak domam mam khalifa nias mu wara dem makka aji mu and ak domam mam cheikh omar nias cheikh khalil ngir ne bobu dafa bëggoon koku jappal ko daaju wazifa fas naka lañuy daaje ndax bobu magnétophone amut wala portable yu ñu dictaphone ak yépp dara amu ci kon xel mu neex rek te bobu mam cheikhou yalla def na ko mu am xel mu neex mam cheikhou neene dafa tok di japp rek di xatir ci xolam naan ay sama baay bu mu yobale won fas rek mam alhaji ne ko cheikhou fobul yow ci yoon wi nga bok fekk kashfu nako bu yagg ak soxnam suñu wax mam hafsatou gey moy yaay mam cheikh tidiane mi nga xamne moy tiatam ak talibem buñu wax señ modou ndoy koku ab lebula ak talibem buñu wax omar tiam fougras omar tiam fougras momule mu ngi dekkon dekk buñu wax tiamen kadior ci gannaaw tiwaawon la digeentee ak pir soreewut ay digeentee 4 km wala yu demee nonu dal la digeentee ak tiwaawon mom dekk bobu ñu wax tiamen kadior batay dekk ba nga fa talibem bobu nak ñi wax omar tiam fougras commerçant la won bu bari won xaaliss di ab talibem mom la njobotam yi danaka sancat dekk bi ñu wax tiamen tata gi legi ci boori tiajaay ak fisel mbadan sun dekk bobu ñu wax ngol boor yoyu fofu la tiamen tata gi nekké yalla dogal nak mam alhaji abdullah radiyallahu anhu ba muy dem jaarna tiamen tata gin gogule ci mbokam mom ba ko defé nak ñom ñepp ñu fobando aw yoon yalla dogal na ba ñu dem ba muy dem aywa mu dal di jël gal denga dal di dem dal bañ démé nak ba egg Maroc yalla dogal alaykum salam buñ démé nak ba egg fofu ay wa buñ démé nak ba egg fofu ci Maroc insha Allah ta'ala dinañu yeggale li ci dess waaw buñ